bëgg ngeen tatchul ma xalé way ku ma tatchul xalé yalla la yalla tatchul ku ne xam ni li dafa jafé bu ba légui mak ñom ñi ngi répété lolo am aimé suba ba légui 2 mois ngi ni may répété xalé yi ndaysan ñu doon ay xalé yu dégg nak ñu neex répété ay xalé yi chaas bu lolo reso ha xalé dañu tok ni waaw té parents d'élèves yi dañu nekk ni parents d'élèves yi yaakar na ni ah ma sœur dafa nekk ni ak maîtresse yi ak maîtresse yi bu bëggoon nak bala xalé yi di juk bala ma yëkëti xalé yi ñu nga xam na ni naaj bi dafa tang lolo am dama bëgg lima fi répété yépp ngeen ñew fekk ñu fi téral ñu mak sama gaay ma la wax lolo ma sœur maîtresse télé li may wax yéna ko mom ma la wax lolo ak parents d'élèves yi ñepp ku bëgg xalé yi wala ku bëgg xalé yi juk dama bëgg ngeen ñew fekk ñu fi téral ñu lolo dama na ci kël ma sa jàng